tuduburine bay yena bok sen benu ma muy man mi ay bala may sangen ki sa jabaru yon yalla la boko takke sa fam la boko takul sa fam la may takal jabar takal jabar kan man yow jaynaba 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 mi ngi togal ci banc public bi chaque coup di jaynaba ta jaynaba man mu fam ta wa la illa khairallah ha illa onzu billahi minash shaitani rajim yow yaayi tang manam li bu don man la ci 3ème la yek wo wa koñ bi ma ñepp ñew ma taxaw ba mu fu ci gëna ciaté wat ko li wax yeb yak mahmoud ndaw yeene gi doxanante ci suuf son ku la wax lolu way lim la xamul de kenn ngoxuma hey tejeul sa gaming gi de ñun nak bu ngeen ñu yeb da ngeen di jaay gaaw sama digënté ak alkal bi yeen yeena ko yak jël na décision nak mak bayam dañ leen di maye ngeen sey sama se ma ko je moy complexé yeer ñi mu top mu melni ñoo yab bakkanam melni ñoo yor dulum mu complexé rek top leen marié deg na bu baax li alkali wax max mo bëgg xalé bi alkali waxtaan nak man te lim ma wax mom doyna ma ma merde xam nga mala xama sa reba ndegi dang ko yemal ci ñi musa yo xalé bi fi ko bëgg duggu xal nang ko bëgg ray c'est à dire baaxu ñu guddi baaxu ñu bëcëk ñu suñu rek kën ko rax waaw bokuma teug oufuma teug ci sama bir keur may joy berkel la nga ne sama dom jima suku jur dina jur berkel e atal nak yang may ton yow sama dom ci sama ben bi nga ne mo ngay may kan mu sey fa dier nga koy may neena la ban sama askan ken du ko as way yow da nga dox ban ngay sa yow doma may jam mo xuje billahi wallahi mo la gën gis nga budé ma xuje mom day joxe fi dépense dina ci xam dara dier yi ngay wax gis sa morom dier yi ngay wax nan taxawuñ ma fan bu sama beut xonxé mom ma xuje parce que ya neexu ta taxaw do nit tekki wo dara dem ak tay keur alkali keur bayam la té ñaari xalé yi nobanté nañ bëggënté nañ ma sama yoneeku ci lool amo fo yëpp sama doon lo ko mariam sall mariam sall mariam sall momul kër ga yaayam sama pap forcé wu ma dara ma dama ma ko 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 ko